asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla jul sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal jabotam ñu ngi nuyu aussi personnel bi nga xam ne ñoo bootu ginnaaw nuyu Sénégal yëpp maa ngi ziar aussi ñi nga xam ne ñu ngi béggee seen TV di béggee seen wér-gu-yaram ku si mel ni Serigne Mbacke Ndiaye bu Pikine ñu ngi koy ziar mook son ramasi la ñu ngi nuyu le journaliste Mamadou Lamine Dieye ñu ngi nuyu le procureur Moussa Yoro Diallo di nuyu aussi le commissaire Demba Sarr ñu ngi nuyu ñi nga xam ni ñu ngi bitim réew tey bàyyi xel si émission bi ñu ngi ñaan yàlla nangul suñ koor ñu dugg seeg jàmm génn suuf ak jàmm yàlla yokk jàmm si réew dafa am nag ñuy inquiété wu lu bëree bëri xam nga bu koor ñëwee ku ne da ngay poser question bëgg xam li tawat yi nga xam ni surtout ñooy teye nit mën a dugg si koor googu bon na ñoo xamante ne léeg ñu bàyyi koor ndax tawat fekk tawat boobu jotul ak koor gi dara wala ñu am tawat di woor fekk waruñu woor si kaw tawat boobu kon loolu baax na di leeral dafa am ñetti insuffisance yoo xamante ni boo ko amee koor du gën si yow benn bi mooy insuffisance cardiaque ñaareel bi mooy insuffisance rénale ñetteel mooy insuffisance respiratoire sévère cardiaque bi mooy insuffisance doye di xol bi nga xam dafa am jafe-jafe du dox normalement te mën naa taxaw à tout moment kon koor dafay nekk risque pour kooku ki nga xam dafa am insuffisance rénale muy doy di roño aussi te xam nga roño moom daanaka moo yor lépp si nit bu doxul it jafe-jafe mën naa am boo wooree benn mooy insuffisance respiratoire sévère bi nga xam ni dinañ jàpp xëtër di jàpp xol en même temps kooku it bu la dalee koor mën a nekk indi jafe-jafe l'hépatite évolutive aussi hépatite B bi nga xam ne dafa commencé évoluer vers le cancer ba sori si yow mënu la ànd ak koor aussi risque lay doon tuberculose aussi ànd la koor surtout bu àgg seen stade bi kon yooyu mooy tawat yi nga xam ni bu ñu si doolee ulcère gastrique ñu daal di mën a tëj bunt bi ulcère it am ko di woor risque la loolu ñu bàyyi si xel bu baax mën na day saignement ndax ki woor am ulcère mën na ko indil jafe-jafe ulcère boo ko amee xiif baaxul si yow ndax boo xiifee rek mën na day saignement dañ ne ki am ulcère sax waratul dem si ñetti lekk yi nit ñi yem waru si yem moom war na am au moins 5 à 6 repas journaliers mais warul lekk lu bëri lekk yi mën na jigéen mais warul bëri loolu mooy ulcère am na ñuy inquiété wu aussi ndax mën nañu boole sport ak koor waaw dafay am benn mais à partir de 16h diggante 16h ba 18h moom li des war a moytu def sport c'est un sport bu tar boole ko koor foofu moom risque bu dee matinée bi suba gi moom ba yor bu amul benn problème mais au delà de 16h ndax réserve yi yaram nekk si yaram dootul bareeti boo defee sport rek mën na di jafe-jafe kon loolu mat na xam leen aussi li nit ñuy faral di laaj souvent mooy consommation suukar bi si biir koor gi ndax ñu bëri dañuy yaakaar ni suukar su bëri soo nit ñuy jël si koor gi nga xam ne dañ ciy boole gâteau yeeg nu mu tëddee meew meeg café gi ànd ak suukar ceeb bi am suukar kon yooyu yëpp ñu bëgg ko boole si benn jotaay jël ko dañ ciy xaw a jaaxle des fois mais damay dalal xelu nit ñi rek di wax ne amul benn relation de cause à effet entre consommation suukar ak survenue diabète de type 2 ndax bu doon loolu pays yi gën a ëpp lu ñuy consommer suukar tey ëpp ay diabétique te demul noonu bien que boo amee diabète lañ lay wax ne mooy wàññi suukar mais ça ne veut pas dire que boo amul diabète di consommer suukar dafay am diabète déedéet amul relation li koy indi nag mooy amalgame boobu li koy indi souvent mooy nii dañuy yaakaar rek comme li indi diabète mooy suukar su ëpp si deret
te am nga gis nga ni bu nit ki lekkee lu am suukar day yokk si deretam consommation sucre boobu kon dañuy jàpp ni loolu mën na di diabète déedéet si nit ki wér c'est passager temporaire suukar soo suy yéeg pour temps bu gàtt lay doon ndax saa yoo lekkee un repas sucré da nga am tendance à l'hyperglycémie sa suukar dafay yokku mais reste wi dafa am liggéey bu muy def ndax dafay jël suukar boobu ëpp denc ko def ko glycogène te li ko siy dimbali mooy insuline bi nit ñi yor mooy taxaw liggéey boobu kon su lekkee lu bari suukar su si waxtu yi si topp rek la fa ëppoon reste bi da koy jël denc ko kon problème dootul am soo dee ma manqué suukar comme nga woor ba digg ba ci mu génnaat réserve yooyu glycogène boobu nekkaat suukar yaram mën ko consommer ndax yaram dafay soxla toujours suukar kon loolu mën na xam lii indi diabète mooy lan mooy ñaari cause principale benn bi mooy hérédité ndono sa waajur am ko wu góor lu jigéen wala nga am surpoids maanaam sa yaram ëpp lu tax ndax bu sa yaram ëppee maanaam parce que suukar si bu ëppee waxoon naa léegi ne res bi dafay fexe ba yaram bi denc ko mais bën yooyu doon ubbeeku pour suukar si dugg mu tëju boo dee nitu yaram buntu yooyu dootul mën a ubbeekoo te ba suukar si mën si dugg bu ko dee suukar yaa ëpp si yaram bi su ko defee nag léegi pancréas bi muy gàddam di yokkaat production insuline pour yéem a régler problème boobu te du ko mën bu yàggee nag dafay épuisé wu bu ko dee diabète daal di ñëw suukar si ëpp si yaram bi diabète daal taxaw loolu mooy indi diabète kon ñu xam ko kon diabète daal ki war a moytu mooy ki am yaram bu ëpp ak ki nga xam dafa am aju bu ko am loolu daal te ak ki nga xam ne xëy na am na yaram te boolu ko sport ndax mën na am yaram te bañ a bàyyi boppam di def sport mën si génn kon loolu ma tax xam ne bu ñëwee si question ni ñeen di tey ku njëkki daal def ni moom daal gis-gisam moo xaw a faible lu gis bu baax mu bëggoon si tegtal gis daal bu amee li nga war a njëkk a def d'abord mooy dem consultation ophtalmologique dem seeti docteur yi faj bët ñu xool la d'abord mooy jiitu ndax cataracte mën na ko def début glaucome mën na ko def surtout bu da ngay perdre ay vision périphérique bi comme yeneen jafe-jafe bët yi mel ay myopie ak yeneen nga xam day laaj ay lunettes daf koy def mais li ñu lay tegtal loo xam ne dana leeral bët kaay nga mën ko jëfandikoo ba kay nga mën a seeti ñooñu mooy nga wut xobu soon garab gi ñuy wax soon loolu la nee acida boo amee xob bi da nga koy baxal ba mbaax nga sëñ di ko suuroo boo paree ba mu sedd nag nga jël ko di ko sëlmoo si kàttanu yàlla dafay leeral bët. ñaari question bi ci leen daal dafay sëqat su tar daal lu ne jël na ko mais arrêté wul dañ lay digal ñaari garab muy xobu mbante ak xobu limon ak mbante tibbal fu ne sax nga bu loxo baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg di ko jël par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee ba si kàttanu yàlla na dimbali ba loolu saafara ñu leen tàggu fi ñu joxaan seen émission gërëm jërëjëf